tey alxames 26 janvier 2023. yem ak ñeenti fanu nday koor di fukki fan ak juróomi noor. looy baaxee mbokk yi. jërëjëf Imaam jërëjëf yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu topp ci Xeltu TV di leen jaajëfal baax a baax di wax ne gis naa ne abonné ak partage yi waaye gën leen ko yokk. ndax loolu mooy suñu doole. ci mu ne soxla nga ay donc yu naaw waaw te yéen suñu donc. waaw kon day dem partagé tey abonné. waaw tey commentaire. waaw tey aimé. waaw loolu moom boo leen ko def ñuy bëgg. waaw te loolu it mooy weexal. dëgg la de. Imaam. tey bi ma njëkk a may mooy kaaraange. mucc ci accident. waaw Imaam téere bi képp ko bind. waaw lii ma bëgg wax képp ko bind def ko téere takk ko. waaw doo faatu ci accident. boobu baax nag. chauffeur bu ko bind. takk ko ci sa oto. sa oto ba du accident. très bien. waaw Imaam mi ngi ci suuratu Saafaat aaya numéro 164. waaw moo tàmbalee ci. wa maa minna illa lahu maqaamun maxluum wa inna la nahnu saafuun wa inna la nahnu la musabbixuun ma nga jeexa ci ilaa ibaadillaahi la muxlasiin aaya bi daa xaw gudd tuuti waaye aaya bi ngi bind juróom-ñaari yoon kese Imaam juróom-ñaari yoon waaw ci sa fooy fooy ñaw ko téere takk wallaahi ku ko def doo faatu ci accident oto buñ ko bind takk ko ci oto ba du accident kon safoor yi nañ ko bind seen oto takk ko ndax alxuraan yàlla ne bàyyi mu si dara te Sëriñ Tuubaa ne alxuraan muy saafara jëpp jàmm jërëjëf kon lii ku ko bind ma sa faatu ci accident tey ku ko bind jaan du la màtt lii ku ko bind boo jubee jaan sa jaan ji mooy daw sax man jaan rek laa ragal ci àddina jaan rek laa ragal waaw Imaam damay joxe ubbeeku gu am solo guy may xaalis waaw koo xam ne dafa gaaw ci maye xaalis mu ci sóotu Waaqia waaw Imaam Waaqia li ma doon doy ci Waaqia mooy ñu may ma ci heure bi yaatu waaw ma jàkkaarloo Waaqia waaw li ma ci xam su ma ko waxee rek wax ko boppam Imaam da nga ko war a boppam nag waaw Waaqia da nga ko war a boppam Waaqia bokk na ci sirru bi may xaalis ci Waaqia waaw Waaqia ngay bind aaye boo bind ci Waaqia bindal alam tara anna Allaaha ansala mina samaa'i maa'an fa tusbihu al-arda muxdaratan inna Allaaha latifun xabiir aaye bu bind ci Waaqia da ngay bind aaye boobu bu jeexee nga am benn Waaqia nga teg ne bindal beneen Waaqia aaye bu bind ci Waaqia bindal Allaahu latiifu bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa al-qawiyyul aziiz teg ne am nga ñaari Waaqia bindal beneen Waaqia aaye boo bind ci Waaqia bindal ci diggante ba inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka Allaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiiman teg ne aaye bu bind ci Waaqia teg ne nga am ñetti Waaqia waaw boo noppi Imaam nga xam si ne am nga ñetti Waaqia bu noppi wutal ñetti parfum yoo xam si ne bokkuñu te amuñu alcool mën nga jël misk wala kaafoor wala xanbar wala misk nooru bint soda parfum yoo amul alcool nga sotti ko ci waaw Imaam loolu ngay sangoo 7 jours waaye wallaahi la asim yàlla dana la jox xéewal joxal alal ba nga xam ne yow da ngay tiit jàpp ni da ngaa war a gàtt da nga dem ba jàpp ni da ngaa war a faatu ndax sa wërsëg ngi muy dikkee ndax wërsëg bu bëri Imaam lii sëñ bu rëy la mënu ma ko nu génne waaye dama ne naa ko génne may ko nit ñi may ko gaay Imaam waaw képp koo xam si da ngaa bëgg doom mooy jigéen ko taxawaay bu yàgg waaw Imaam lu yomb ngi nii lu muy def na bind wa waalidin wa maa walada waaw 70 fois waaw mu jàpp kun nga bind ko wut 70 xobi li ngoom waaw baaxale ko saafara si di ci naan kaas suba kaas ngoon di ci raayu yi si Imaam insha allahu taala suñu borom dana ko may doom ji gën ci moom mu suñu borom bi may Imaam waaw Imaam ku am aajo waaw ju tar urgent waaw urgent Imaam lii mooy faj aajo waaw aajo ju mën nga yoon attan na ko waaw mooy yaasin mooy xol alxuraan waaw yaasin mooy xol alxuraan waaw Imaam wutal 40 doomu gura waaw Imaam dégg lu wax bu baax suñu yow la lu sas aajo joo mën a am waaw soxla soo mën a am ci nit waaw wutal 40 doomu gura waaw wut sa ndox bool nga def ci ndox waaw toog tari ñeent fukki yaasin ak benn waaw yaasin boo tari jël benn góor tifle ci def ca ndox mi waaw sangoo ko benn yoon saraxe doomu guree wallaahi am ñetti fan du ko mat aajo ju lum rëy yàlla da koy faj dëgg la yàlla da koy faj Imaam 40 yaasin xaju sax ci aajo waaw da ca ëpp Imaam ku bëgg nit ñi wut si la jox la bopp ak baat waaw foo toog nit ñi wër la naan na yow waaw ay suma dund am loolu ko bëgg Imaam bayit bi yéeme na de saa suma dund am loolu bind nga xam ba sa waxtu walla waaw 7 fois inaa anzalnaahu fii laylatul qadr 7 fois li ilaafi Quraysin nga bind ko 7 fois Imaam nga wut cin bu toggee ba noppi ci tàngaayu loolu mu tàngee nga sotti ca saafara sa di ko togg di xam rek ba saafara sa saafara sa jeex tàkk waaw Imaam
yàlla dana la jox bayra boo xam ne léegi noonu saafara anam dem na waaw léegi nag maanaam ok saafara si dañ ciy desal imam dañ ciy desal waaw muy baax waaw dañ ciy jërëjëf imam dañ ciy baax dañ ciy desal téye waaw léegi ngay togg di ko xam waaw ba mu ñeer fekk lii tegoo lii imam moom ngay naan di ci diw di ci daan di ci diw wallaahi naa si nit yi dina la wër bëgg la jox la bopp ak baat foo toog ñu toog fa foo dem ñu dem très bien ça nit ñi dañ lay maanaam ni ay segal di wëree ak garab di ciw ciw nit ñi noonu la lay wër damay ragal sax nga jóge fa maanaam mu xaw a ëpp imam bay bu yéeme la très bien imam képp koo xam ne da ngaa bëgg ay kayit tukki waaw imam bii waaw imam bii imam bii xool maanaam su ma mënoon wax am far force xam nga maanaam lii da ngay am yaasin la da ngay am tukki këyit visa da ngay am waaw xam nga joxe woon naa fi boo xam si ne 90 jours moom lay diire waaw bii daa gën a gaaw bii benn temps bi lan la bii imam yaasin ngay bind waaw aaye boo bind wallahi ak këyit yu mën a doon tukki visa da ngay am mooy xool alxuraan di waaw yaasin aaye boo bind bindal waxul xaaxiru fafa xibaadihi waxul xakimu xabiir aaye boo bind moom ngay bind waaye boo eggee ci mu bindee tegal xalima ga noonu wu juróom-ñaari xalima gu nekk nga bind ci baatu mu bind nga yaatal mim nga def ci sa tur ak sa sant ak sa tur waajur ji ak santam dam xalima ga teg ne jëlaat xalima googu continuer comprendre nga waaw boo ko ñëwaatee béykat ci gën a mubbi ay boo bind rek ay bi nga bind waxul xaaxiru fafa xibaadihi waxul xakimu xabiir moo nga bind waaye boo eggee ci gën mu bind tegal xalima googu jël xalima gi bind ci mu bind yaatal mim ngi bind sa tur ak sa sant dam xalima ga teg ne continuer waat bu juróom-ñaari mu bind mat bu ko defee nga wut nga jël cati xalima yooyu nga dammoon nga lakk ko ba mu def doom nga def ko ci saafara si wutal parfum misk ak kaafu nga sangoo ko imaam juróom-ñaari fan këyit ya ngay wuti muy visa ba muy këyit wu mën a doon laa wax ci kaw suuf woo xam ne li jëntee koy maye imaam bi da nga ko am da nga ko am ci lu gaaw ci lu mutu sax 90 jours yee ma waxoon ci wàll mais bu fekkee ne bind footur laay bind na ko sax déedéet moom xalima lañ koy bind ndax dañ koy dam lakk ko sangoo ko ñi koy bind xalima lañ koy binde ok imaam waaw képp koo xam ne imaam da ngaa bëgg aar sa njaboot waaw bindal faatixat kitaab imaam am na loo ok bala ma ñëw ci aar sa njaboot waaw temps bi jeex nag loo xam ne imaam boo ko bindee da ngay dem dikkaat lu loolu tey ji bu ko bindee boo ko xoolee da ngay dem dikkaat tukki ñëwaat waaw kay maa ngi ci siyaar baax sama baay Ibrahima Lo maa koy siyaar baax boo ko tàggoo dala koy bind ci suuf muy baatu baddi waaw boo ñëwee daal ne mi ngi nii moom sax da ko bind ci mi ngi boo fa mu toog boo ñëwee mën a xoolal lii boo ko tàggoo waaw boo demee da ngay dikkaat imaam très bien boo demee da ngay dikkaat ci jàmm ak salaam imaam imaam ba des na xaw naa des tuuti waaw temps bi jeex na kay fii waaw ko xam naa ñu benn ko xam naa ñu sat la imaam képp koo xam ne da ngaa bëgg suñu borom faj si aajo waaw ku bëgg suñu borom faj si aajo imaam maa ngi lay sant sa julli juróom na nga wërd lii ba mat 40 jours moo xam da ngaa bëgg aajo alal wala da ngaa bëgg aajo soxna moo xam da ngaa bëgg aajo tukki wala aajo loolu say jaxal la baax doon wasuri yusran waaw nga wërd ko 1636 waaw saa boo julli juróom 40 jours nga bàyyi aajo joo ko dëgg mun suñu borom dana la ko jàpp ndal ci lu gaaw a gaaw imaam moom xëjul ci aajo joo bëgg rek suñu borom fajal ko defal loolu macha allah mayoon nañ fi imaam ki nga xam ne si ne dafay sàcc waaw naa fi lay daanale imaam koo xam ne si ne dafay jëli fi jàmbur nga bëgg mu ba ko joxewoon naa ci ay misaal waxoon nañ boobu nekk ci yaasin fàtte nga ko waaw muy fa ak say naaxum googe waaw nga xam ne si ne moom ngay bind ci ab nen toj ko waaw am na macha allah barki démb rek am na ko ñëw kër ga waaw na sama doom ji daaw mu toog ñetti fan topp ñu ko wala ñu ne moo fi jël li bàyyi na ko kasaaliki it ihdina siraat mustaqim waxoon nañ ko bu dee koy naan sàngara wala koy tox waaw yooyu it boo ko bindee 66 fois boole ko suuf su jógee ci bàmmeel wàll yu moom it da koy bàyyi imaam koo xam ne si ne sa place da ngaa bëgg nit ñi wër ko waaw bindal soortu war nañ mi baax di kuli ay suy na waaw dem wut ndoxum piscine jambe ko di ko wis ci place bi piscine ni ko nit ñi wëree guddeeg bëccëg waaw sa place nit ñi noonu lañ koy wëree très bien léegi tàggoon temps bi jeex na takk nag waaw imaam di la sant di la gërëm waaw di wax ne macha allah bég na sama baay mooy woote ni Baye Ibra Lo waaw ñu koy nuyu di ko ziar ñu koy nuyu baax bàyyi temps bi mu xaw a jeex waaye mi woote ni sama Baye Ibrahima Lo kon xam naa beneen yoon dañu mën koo jël incha allah di la wax sant kontaan naa bu baax